li gën a fës ci yéenekaay yi dañ koy daal di doore ak yéenekaay bi du Sud Quotidien daal di xëye hommage national à une pionnière de l'intelligence africaine professeur Mbow l'immortel. Las daal di koy feelu hommage à Amadou Mahtar Mbow. Président Bassirou Diomaye Faye daal di nay rallier la flamme du sage africaine yor daal di dellusiwaat ci hommage national bi nga xamante doon nañ ko amal ci kii di Amadou Mahtar Mbow le flambeau de la dignité africaine. Rewmi Quotidien daal di desandi ba tey ci hommage national à Amadou Mahtar Mbow. Président Bassirou Diomaye Faye daal di na koy honorer un immortel du savoir. Le Soleil daal di desandi ba tey ci rendre hommage bi nga xamante ni nañ ko defal kii di Amadou Mahtar Mbow hommage à une sénégalaise universelle. Ay njabootam daal di nañu am mbégte bu baax ci teewaayu président de la république di Bassirou Diomaye Faye. Walf Quotidien daal di dellusiwaat ci des experts sur la réduction du train de vie de l'État. Ces robinets à fermer. ñu daal di desandi ba tey ci bilépp yéenekaay Idrissa Ba nekk économiste daal di da cay feelu moom nag la mu daal di xamle la suppression des agents diffère le problème. yéenekaay bii di enquête daal di xëye interview bi nga xamante ni Maïmouna Ndour Faye doon na ko amal ak Madiambal Diagne moom nag la mu daal di xamle mooy Maïmouna Ndour Faye brutalisé ginnaaw ba nga xamante ni gendarmerie daal di nay arrêté émission bile waaye itam coupé signalu 7TV ba ci 2 heures du matin kii di Maïmouna Ndour Faye nag dañ ko daal di mujjee yóbbu foofa ca gendarmerie bu Wakam bu ñu sukkandikoo ci ay avocat. L'Observateur daal di desandi ba tey ci arrestation wu Maïmouna Ndour Faye ginnaaw ba nga xamante ni doon na amal ab émission ak Madiambal Diagne bi lépp émission nag gendarmerie daf ko daal di dakkal waaye itam coupé li nga xamante ni moo di signalu 7TV. ñu desandi ba tey ci bi lépp yéenekaay Amadou Sall nekk avocat wu Maïmouna Ndour Faye moom nag daal di mer ba futtu la mu xam ne nag mooy lile ab jaay doole dëgg la waaye itam ay kàddu yoo xamante ni tegginewul benn yoon ñu yëkkati ko di ko teg ci client bile. Les Échos daal di dellusiwaat ci dégâts collatéraux de l'affaire Madiambal Diagne. Maïmouna Ndour Faye daal nañ koy embarqué yóbbu ko foofa ca gendarmerie bu Wakam. Madiambal Diagne daal di nay libre waaye itam bile projet ñu dàq ko ba ñeenti fan ci weeru novembre bi ñu daal di dëkkmal. Le Quotidien daal di xëye affaire u Madiambal Diagne l'état sous tension émission bi nga xamante ni Maïmouna Ndour Faye dañ na ko amal ci digganteem ak Madiambal Diagne ni ki démb gendarmerie daal di koy dakkal contrôle judiciaire de Madiambal Diagne daal dinañu koy levé par le juge de Versailles. L'info daal di xëye audience d'extradition au tribunal de Versailles Madiambal Diagne fixé sur son sort le 4 novembre. Chambre d'instruction du tribunal de Versailles daal dinañuy rapporté bi lépp audience ni ki démb ginnaaw demande bi nga xamante ni avocat yi Madiambal Diagne daat nañu koy sàkku. Point actu Madiambal Diagne invité sur 7TV Maïmouna Ndour Faye daat nañu koy arrêté ginnaaw ba nga xamante ni doon na amal ab interview ak kii di Madiambal Diagne. Le Point daal di xëye affaire Lat Diop la Cour suprême appelée à statuer sur sa liberté provisoire. L'évidence interview avec Madiambal Diagne Maïmouna Ndour Faye interpellé par la gendarmerie. Jërë ngeen jëf mbokk yi loolu moo fi gën a fës ci yéenekaay yi.